tey bésu mbégte la un jour d'accomplissement d'ambition de fierté Touba Ameublement moo leen di invité ci inauguration showroom bu bees tàkk ca Touba dimanche 27 juillet 2025 bi ci côté rond-point héliport bi waaw Touba Ameublement ci xarañteem ak si seen professionnalisme ci lépp lu jëm ci mobilier fii ci Sénégal woy di dab seen bànneex et écrit une nouvelle page de son histoire à partir de ce 27 juillet 2025 ñëw leen jël li ñu leen jagleel ci ay chambres à coucher ay salons en cuir artificiel yu amul fenn ay salons en cuir authentique des salons en tissu pas comme les autres ay salons en tissu velours yu nooy nepp ay salons marocain salons composés sur mesure salon royal Louis XIV ak lépp li ngeen soxla ci mobilier de maison doxantu leen ci suñu showroom bu bees bi ngir ngeen mën a jël seeni ay meubles yu xew ci jamono accompagné nag de finition soignée Touba Ameublement c'est un savoir-faire local yéen suñuy client jërëjëfati ci seen kóolute mani yéen a ci des dal leen ak jàmm dans votre nouveau showroom Touba Ameublement l'art d'embellir votre quotidien mën ngeen gaaw commander ci Touba 78 123 57 57 78 123 58 58 ci Dakar nag 77 555 64 78 email toubaameublement@gmail.com suñu site web bi www.toubaameublement.sn Touba Ameublement nous vendons ce que nous fabriquons nous fabriquons ce que nous vendons وقيه شر من حصل وكل